waa Bamba ñu xam ne aussi vraiment feebar bi di tuberculose aussi du caageen nit ki dafay set rek wala mu am alal wala mu am daraja gëna feebar bi mënu ko dal noonu seetul baadoolo seetul góor seetul jigéen seetul mag seetul bébé seetul troisième âge mais nag ñooñu la gëna yab surtout waaw bokk na ci ñim gëna yab ñi nga xamante ne vraiment seen kàttan bariwul muy tuut tànk yi ak les personnes âgées ak ñi nga xam ne aussi dañuy am ay feebar yoo xam ne dañuy dund ak moom mel ni diabétique yi wala asthmatique yi wala yooyu ñi nga xam ne daal dañu amaale di dundaale ak seen bopp benn feebar boo xam ne xam nañ ne mu ngi ci ñoom ñu koy dundaale donc ñooñu la ñoom ñoo wara gëna fagaru ndax leneen lu dolleeku ci seen feebar bi ñu yor rek mën na leen indil jafe-jafe là aussi ñu bàyyi ci xel y a pas mal d'ingénieurs yoo xamante ne ni feebar yi daf leen di dal tuberculose lañuy ame te bu doon alal rek wala leneen ak leneen jàpp nañ ne du leen dal ak yeneeni kilifa yoo xam ne buñ la ko waxoon kon yëf yi c'est pas une question de set ou pas mais nag set moom dafa baax ndax suñu borom moo ñu ko njëkk a digal donc ñu bàyyi ci xel bu baax macha allah te xam ne aussi feebar bi niñ koy fajee bu mu wér ci kaw nga teel ko gis noonu lay lore aussi noonu lay faate fekkee nit ki sàggane na ko ba mu gañe ko donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax li gën daal mooy fagaru booy dem ci yenn milieu yi nga xam ne mënoo ñàkk dem wala mënoo ñàkk kii mieux vaut nga protéger wu ak sa masque wala yooyu loolu daal mooy solution bi te signes yi aussi boo gis ku ko gis ci sa yaram rek nga dem ci kër docteur bi la gëna jege pour ñu xoolal la ko defal la analyse bi nga mën a xam lan la loolu daal grosso modo li mënul ñàkk ci wàllu feebar bi ñu tënkoon ko donte nag mënuñu wax lépp mais inchallah daal ñu bàyyi xel bu baax a baax ci ne feebar bi mu ngi biir jaxaay di fi lëmbe te bari na fi torop malheureusement nag ñi dañuy nëbbatu di làqatu xama jàpp ne aussi buñ demee hôpital ñu gis feebar bi ci ñoom day ñi dañ leen di daw et tout ça te demewul noonu feebar bi nit ki mën na ko am faju ba wér te bu bëggul nit xam ko du ko xam ñi nga xam ne aussi dañuy dund ak les personnes malade yooyu tam ñu leen di jàppale bañ di leen daw di leen beddi di leen stigmatiser loolu aussi baaxul ndax loo xam ne jombul kenn moom vraiment bu yàlla ñëwee ak dogalam rek ñu jàppeeku noonu te def ci liñ ci wara def jël ci matuwaay yiñ ci wara jël comme ça feebar bi baña tasaaroo ci biir kër gi ak ci biir dëkk bi di jaajëfal ñu merci